bismillah. kon noo ngi toll woon ci laltaay gi Cheikh Mouhamadul Bachir def di ci leeral leen ci étape yu am solo ci dunduk sëriñ bu mag bi. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bi xew-xew yi jàlle nag mooy yooyu ma la doon wax ci faatug Lat Joor ak ya ko jiitu yépp, mu ne bi loolu jàllee ci la sëriñ bu mag bi tuxoo Kajoor dem Bawal. mu ne bi sëriñ bi demee Bawal nag nit ñépp wuti ko jëm ci moom, mbooloo mi du sotti ko ci kawam mel ne ay xorondom. yoon yépp daldi ubbeeku ci diggante Kajoor ak Bawal wuti Mbàkke Bawal. ku nekk nag ci nit ñi ak na nga mën a demee rek. am na ci ñoo xam ne dañuy dox ak seen tànk, ñii di wari fas, ñii wari giléem jóge fu nekk. bi noon yi gisee lii nag mooy jublu gi nit ñi jublu sëriñ bu mag bi, ci la tawat yi daldi tàmbale ak jaxase yi, ñu di ko kalaameek état français bi fi nekkoon. fekk booba ak dal am na ci réew mi ci xare yi nga xam ne dafa doxoon ci diggante tubaab yi ak ceddo yi, ba tubaab yi sax mujj lëkkaloo ak lenn ci ñoom ñu doon seeni jaraaf, mooy li ñaan chef de canton. waaye ñoom ceddo yi nag taalibe yu bari yi toppoon Sëriñ Tuubaa neexu leen woon, rawatina nag yenn murid yi nga xam ne dañoo dogoo woon ak seeni bokk dëgmal liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ak saxootu bi yàlla na ma la ko waxee woon ci la jiitu. nee na murid yi nag buñ masaa soobu li leen Sëriñ Tuubaa di njëkk a defloo mooy def leen di tàggat ci tàmm liggéey ak dogoog bànneexi àdduna yi ak di tudd yàlla saa su ne ak xam lu seeni farata ci tawxiid ak fiqh ak tasawuf. te xam-xam yooyu nag da ca ëpp ñi ngi ko daan jëlee ci taalif yi Sëriñ Tuubaa taalif, ndax xam gu leen sëriñ bi gënoon a xam la dëppoo woon ak seen jamono ak lañ war a jiital ak la ca war a topp lépp. mu ne naka noonu it ñi daan siyaare si bari woon lool, muy tànneef yi ak kilifa yi ne woon ci réew mi ak nit ñi ñëpp rek ku ne di ñëw ci moom, riir mi bari lool, ñu di ko dégg fu ne ci réew mi. nee na muritam yi tamit melokaan woo xam ne ñëpp a leen xàmmee ngir li ñu ràññeeku woon lool ci wogu ak farlu ak dajale seen yitte jépp ci ndigali seenub sëriñ rek. lii nag moo taxoon njàmbat yi ak kalaame yi mujj bari lool, yenn yi jugee ci doomi soxna yi, yeneen yi jugee ci ceddo yi. ndax bu dee doomi soxna yi ñoom lañ doon ragal mooy rek seen daara gent, ceddo yi tamit lañ doon ragal mooy seen surga yi wan leen ginnaaw dem di jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne loolu ñuy bañ nag mënta ñàkk, faaw mu am, ndax lii di bëgg xew muy wooteb sëriñ bi te muy loo xam ne njëkkut a xewee ci moom Sëriñ Tuubaa. ndax naka jekk noonu rek la daan demee ci kilifa yu mag yi fi jaaroon, te seenu njalbeen seeni noon di leen bundu xatal ak di leen fexeel ngir li ñu tàmbalee kawe seenu maas ak ñi ñu bokkal jamono. loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan al muminu bayna xamsi shadaid muminun yaxsiduhu wa munafiqun yubgiduhu wa kaafirun yuqaatiluhu wa shaytaanun yudilluhu wa nafsun tanazaahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm ji day nekk ci juróomi tartar. dina am jullit bu koy iñaane, ak naafeq bu koy bañ, ak yéefar bu koy xeex, ak saytaane soo xam ne da koy réeral, ak bakkan boo xam ne day xëccoog moom. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne waaye sëriñ bu mag bi nag moom sharia wattu woon na ko, aar ko ci saytaane, ragal yàlla it notal na ko bakkanam. moo tax ci la ko yàlla nattoo mbindeef yi song ko, te ñoom mbindeef yooyu ñi ca dàq tooñ nag la ko yàlla nattoo muy nit ñi ak jinne yi. te natt boobu kat mënta ñàkk, ndax wurus boo bëggee ab taaram feeñ faaw ñu lakk ko bala cay mbellit lépp ruus. kon natt boobu day wane rek ak ngëneelam moom sëriñ bi. ñu daal di koy yéegal nag ca donoy yonent ya alayhimu salaam ak waa ulul azmi. mu daal di dëgër lool nag ci maqaamam ubudiya moo xam ne moom rek moo ko jagoo, muy maqaamam doon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. sëñ Basiiru nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ab xadis ne inna ashadda annaasi balaan al anbiya thumma al amsal fal amsal. mu ne ñi gën a mettale ay nattu ci nit ñi
mooy yonent yi alayhimu salaam, ñi ca topp ca, ñi ca toppaat topp ca. maanaam ku la gën a baax rek moo la ëpp ay natt. mu ne te balaa bi gën a metti nag mooy fitni joo xam ne ab xarit bu dof moo la ko teg, ak pexe noon bu am xel, ak dangari jiiti jege ñaale yi, maanaam wor wala naqar yi nga xam ne say mbokki bopp yu la jege ñoo la koy teg, muy mbokki diine ci jullit ñi. waaye nee na sëriñ bi nag moom ay mbokki diineem du ñu mën a fesal seenu njàmbat, ndax ni mbirum sëriñ bi leeree woon ci diine ak xam-xam di lu leer te wér lool ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu gaa yu baax ya. moo tax ñoom lenn rek moo leen naqari woon ci moom, mooy li yàlla xiir nit ñi ñëpp fàquuti ko ci lu dul jenn sabab ju ñu xam, ak dolliku gu ay mbiram di dolliku saa su ne, ak ni murid di defoon rek nga xam ne ku dul seenub sëriñ rek daanaka dañ lay xeeb ngir ak matam akuk màggam ci seeni xol, ndax li yàlla def ci moom naka jekk ci màgg ak raglug wilaaya ak tedd nga ak màndute gu leer ak kàttanuk sax ci ndigal yàlla yi ca ba muy ndaw ba ni mu doonee mag. loolu sax tax na ñenn ñi nga xam ne dañoo déggoo woon ak moom lool di sàkku ci moom ak tëbbu, maanaam di ñëw ci moom di sàkku ay leer ak i ngëneel. ñenn ñi it di jébbalu ci moom doon ay dongoom ginnaaw bi ñu doonee ay kilifa ba noppi. mu am ci it ñoo xam ne ñoom dañoo des rek ca la ñu nekkoon, te xam ne it yàlla ku ko soob rek mu defal la ak jëkleem. nee na murid yi toppoon Sëriñ Tuubaa nag daj nañ coono bu ne ak xeetu mbugal bu tar mu ne ci buur yi ak ci jaraaf yi ak ci seeni nit. ñu fitnaal leen lool, nangu seeni alal, waaye loolu lépp nag teewul mbirum Sëriñ Tuubaa di gën a jëm kanam, nit ñi di gën a jébbalu ci moom. ñu daal di mujj nag dem kalaame murid yi ci gouverneur général ba nekkoon Ndar, te booba mooy ki yilif réew mi yépp. bi ñu leen boolee ak borom Ndar ne leen ñoom murid yooyu kan mooy seenub sëriñ ak fu ñu jugee. ña doon boole tontu ko ne ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba de mooy seenub sëriñ, te moom Ahmadou Bamba sax de borom xam-xam la di ko nangoo jaamu yàlla, xamuñ ci moom it ak tooñ, te borom xam-xam yi fi nekk yépp it xamuñ ci moom lenn lu ñaaw. bi ñu waxee loolu gouverneur, ci la leen gouverneur ne leen kon nag génne leen murid yooyu ñu dem fa seenub sëriñ nekk ca suufus Bawol muy Tuubaa ga mu dëkk. bi leen gouverneur waxee lii nag, chef yi dañoo daal di am posé, maanaam dañoo am occasion ngir mën a song murid yi. ñu jugee leen ci wàllu gone daal di dal ci seen kaw ak doole, songu leen, lakk seeni kër, siif seenu mbay ak seen alal ji ñoroon. waaye nee na fekk na taalibe yi jamono jooju moom seen defukaay yi daa woyof toyu, maanaam amuñu woon lu bari ngir li ñu miinoon ci dund gu ñagas ak tàggat seen bakkan ba soxlawuñ dara ci alali àdduna. ñoom ñépp nag ñu daal di àndandoo dem Touba fekk fa sëriñ bu mag bi, dajaloo fa kanamam wax ko li xew. ci la sëriñ Touba daal di bind bataaxal gouverneur général xibaar ko ni mbir yi demee lépp. bi gouverneur defee ay gëstoom nag ci la gis ne lañ ko doon wax ci murid yi lépp dara wéru ci, ndax gisul woon lenn lu ñu ragal ci sëriñ bi, te gisul it lu waral tooñ gi ñu leen tooñ lu dul ak kiñaan rek gu jugee ci ceddo yi ak fiiraange gu jugee ci doomi soxna yi, ngir booba lañ doon ragal mujj na am, ndax seeni taalibee ngi fàqee ci ñoom di ñëw ci sëriñ bi, ceddo yi it seeni surga di jugee ci ñoom di ñëw ci sunub sëriñ radiyallahu taala anhu. sëñ Basiiru nee na bi mbir mi leeree nii nag ci gouverneur, ci la daal di wax ne kon murid yi nañ leen bàyyi ci seen jàmm te ñu bàyyi leen ñu dëkk fu leen neex, li feek ñi ngi respecté yoon ak di fonk seen diine lislaam. nee na mbir yi nag mi ngi xewoon ci diggante atum 1306 jëm 1307 muy 1888 jëm 1889 ci atum tubaab. nee na waaye iñaan yi nag nga xam ne ñoo doon rambaaje sëriñ bi ak tubaab bi dal dina tekk dal ab diir ginnaaw bi tubaab bi joxee digal ne nañ bàyyi murid yi te bu kenn dalati ci seen kaw. nee na sëriñ Tuubaa yi des fa ab diir foofu ci Tuubaa mook dogg yi doon tarbiya. ginnaaw bi nag ci la toxoo Tuubaa dem Jolof fa ay maamam wàccoon bi ñëwee ci dëkki wolof yi, mu sañc foofa ca Mbàkke Baari ci barab boo xam ne barab bu gentoon la lu yàgg-yàgg, waaye bi fa sëriñ bi demee rek ci la yoon yépp ubbeekuwaat jëm Mbàkke Baari. wet gu ne nit bàyyi koo fa ngir siyaare si ko, kilifa yi di ñëw ak di ko wan seen cofeel, taalibe yi tamit di ñëw di siyaare si, buur yi tamit ñu ci bari ñëw di ko fa nemmeeku. foofu nag ci la ràmbaay ji daal di jugaat nag tàmbalewaat di jaxase ak di lëntal ba mel ne sax li ñuy wax dëgg la. ñu daal di fexe nag ba mën a jokkoo ak ñi am kàddu ci nguur gi di leen jox ay xibaar yu wérul ci sëriñ bu mag bi ak dongo yi,
te lépp ñoom ñoo ko sos ngir iñaan rek. ñu daal di koy kalaameeti nag ak commandant bi ñu wax Leclerc, te Leclerc moomu doonoon koo xam ne day ko woyof bopp te gàtt xel lool te daawut settantal mbir bala caa dugg. te boobu it turu sëriñ bi ak murid yi àgg na foo xam ne ku ko xamul ku ne di nga ci amum tiit. te moom sëriñ bi it ni mu doya dalee woon àdduna ak mbirum mbindeef yi lu mu rëy rëy du ko bàyyi xel. boole ci it mu doonoon koo xam ne mosula bëgg lenn lu jëm ci ab xare wala fitna. ba ci sax nit yàlla yi nga xam ne ñoo fi jaaroon te daan jihaat daan na ko naqarlu lool ak daan leen yërëm lool, ndax fa seeni mbir mujj ak fitna ji li mu jur ci xol yi. moo tax ku ko xamoon dëgg di nga xam ne xelam xalaatul mukk ab xeex. te bu ko tubaab yi yóbbuwul woon it sëriñ bi ci boppam dina demal boppam ci àll yoo xam ne fekk ko fa dina jafe lool, wala sax mu dem aji Màkka far fa des dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina ngir rek mën a wéetal boromam ak mën a jaamu yàlla ci foo xam ne kenn du ko fa xamee. waaye nag loolu bokkul ak li yàlla namoon ci moom. Sëñ Basiiru dellu si jalam doon wax ngir fàttali la tolluwaayub sëriñ bi ci mbiri àdduna mu ne xoolal rek sëriñ Tuubaa la mu tontu woon Lat Joor ak li mu tontu woon Alburi Njaay ginnaaw Lat Joor. mu ne ndax gis nga fenn kuy laa biiree nii buuri àdduna yi di leen wax yi dëgg te du naxanteeg ñoom, ak di leen bàyyiloo seeni armée ak di leen dëdduloo àdduna, di leen digal jublu ci yàlla rek ci jamono joo xam ne nag ñépp dañoo amoon yaakaar ci moom. moo tax bu ko pouvoir ñoroon moom sëriñ bi dina ci am lu ko doy sëkk ni ko buur ba Jolof sàkkoo woon ci moom ngir mu jàppale ko ñu ànd xeex tubaab bi. waaye sëriñ Tuubaa tontu ko lu mel ne la mu tontu woon Lat Joor rek, ba noppi dooleel ko ci ne ko seen digganteeg tubaab yi de bu ma la ko doon misaal mi ngi mel ne ku yor ay gàtt ngir di ko waajalee ab xew-xew, dal di yeew gàtt yee ci buum gu gudd di leen yefal ba ñu duuf, di leen toppatoo nag ba ñu doon ay kuy. su ko defee kuy yooya seenu ñàkk xel day tax ñuy bëgg ka leen doon yefal di xëccoog moom xont moom leen di indil. mu ne ko te ka leen di yefal nag moom lépp lu ko jur ga def rek da koy mën a muñ ngir bis ba mu leen di xaaree képp bu agsee mu lewetal leen. Sëriñ Tuubaa daal di ne Alburi, nii ma leen gisee ngeen di xëccoog tubaab yi ak naan da ngeen a bëgg a xeex ak ñoom, aw ay rekk la woo xam ne bis bu sottee ci seen kaw kese lay dal. mu ne subhaanallah, tudd naa sellug yàlla mi nga xam ne mooy ki xam mbooti xol yi ci ay jaamam ba fiire leen nëbb leen mbindéef ya nga xam ne kañaan ak lëntal dal na leen ba ñuy tuumaal koo xam ne daa sib lool àdduna ak ñoñom, koo xam ne du sabablu dara ci àdduna, sabab sa gën a néew sax du ko sabablu. léppam da koo bàyyi ci loxol yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, amul ak bëgg wala ak tànn ci boppam. te nee na yàlla kat ku wakkirlu ci moom dina la doy sëkk. moo tax ku mel nii muy Sëriñ Tuubaa képp ku koy tuumaal sa bànneex rek la noonu ba nga tilimal ca sa diine ngir sa gari àdduna yu ràpp yi ak meddum àdduna mi rek nga xam ne day sorel nit ki yàlla te ëllëg yowmal xiyaamit du ñu jariñ dara. mu ne waaye nag yàlla de mooy kiy jubal ku ko soob di réeral ku ko soob, di aji xereñ tey aji xam ji. yàlla moomu nag moo namoon nattu yi ci sëriñ bi ngir mu nekk sababu texeem doon it sababu texee di ci ña indi ay wi, muy ñoo xam ne fu ñu gisee lu baax nëbb ko, te fu ñu gisee ab safaan it jébaane ko, buñ ko gisul it ñu sos ko. te waykat ba kat neewoon na lii xiilatun fii man yanum walaysa fil kazzaabi xiila man kaana yaxluqu maa yaquulu fa xiilati fiihi qalila. nee na man de am naay pexe ci kuy rambaaj di yokk samay wax, waaye fenkat buy sos nag moom kooku awma ci menn pexe. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne waaye yàlla sunu borom nag moo xam mbóot yi ak lépp lu nëbbu, te mooy ki xam pexe yi ak wor yi ak la ñuy déeyante, te mooy delloo pexe noon ya feeñal jaloore sëriñ bi ak i mayam ci torox tàngik ay noonam. nee na dinaa la wax nag ci kanam lenn ci may yooyu nga xam ne sunu borom defal na ko bu may leeral ak dellu seem jóge ci tukki bii nga xam ne dañ ciy jiital lii nu doon wax rek incha allah. mu ne kon nu dellu si ci xew-xew bi ma doon wax léegi ci mbirum Leclerc moomu. nee na bi rambaaj yi waxee ak Leclerc mii nag, Leclerc dafa daal di gëm xibaar bi daal di koy yeggee gouverneur général. ci la borom Ndar daal di sàkku ci sëriñ bi ne na ko wuyu si. Leclerc daal di bind sëriñ bi ab bataaxal ngir mu wuyu si ko. fekk booba sëriñ bu mag bi dafa am gànt, daal di yónni rakkam Cheikh Ibrahima Faati ngir mu wuutu ko, muy maam Thierno Birahim radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy përëgub sëriñ bi tey loxol nday jooram. nee na waaye lu jiitu borom daaru di dem Ndar nag fekk na ñi tuumaaloon sëriñ bi yàq nañ lu baree bari ci information yoo xam ne jox nañ ko borom Ndar. dem nañ sax ba influencer état bi fi nekkoon ne leen
Ahmadou Bamba mii de bu ngeen ko convoqué sax mën naa bañ a ñëw wala bu ñëwee it du leen faale ndax booba ki nga xam ne moo gënoon a fës ci ràmbaaj yi day koo xam ne ko xam sëriñ bi la xam ne it jikkoom xam ci moom ni ko yàlla bindee ci woyofal àdduna ak mucc gu ab xolam mucc ci lépp lu bon ak dëddu àdduna ak woyofal ko ba mel ne sax ku ci yeewuwul ci lii nag ci la waa ji sukkandiku ba wax tubaab bi loolu mu ko wax. mu ne yàlla def nag bi sëriñ bi amee ngànt ba yónni rakkam Cheikh Ibrahima Faty loolu dafa merloo gouverneur lool mu daal di dëggal nag lañ ko waxoon lépp ci sëriñ bu mag bi ak dongo yi daal di boyal nag Leclerc ci kawam jox ko ndigal ngir mu waajal ab armée boo xam ne dañuy dem jëli sëriñ bu mag bi ca Mbàkke Bari te Leclerc moom ba muy dem amul woon sikk sàkk ci ne bu demee ab xeex dina am ndax xare ba mu waajaloon te fekk sëriñ Tuubaa moom xamul woon ni mbir mi àgg na foofu waaye bi ñu ko xibaaree li xew ci la daal di wax ne man de xaw ma woon ne sama ñàkk wuyu si àgg na leen foofu daal di yabalaat Cheikh Ibrahima Faty weneen yoonu ñaareel ne ko boo demee na nga leeral tubaab bi ne ko dara téyewuma woon lu dul ne damaa amoon gànt te bu fekkee ñi ngi may soxla ba tey nee leen jàppandi naa ngir wuyu si leen daal di ne ko boo demee nee leen buñ sonal seen bopp ak di yàq seen alal ci lu ko jarul ndax loolu kat dégg gu ñaaw dong la leen di jural te fii nu nekk moom aw ay amu fi ab xare it amu fi bi Ceerno demaatee nag fekk gouverneur yebaloon na ab armée bañ war a tolloog jeewal sëñ Basiiru nee na bokk na ci li lay xamal ne lii lépp waaye iñaan yi rek ñoo ko ràbbu mu ne Cheikh Ibrahima Faty ci boppam maam Ceerno ci boppam nee na moo ko nettali ne ko bi mu demee ba jàkkaarloo commandant bi moom Ceerno bi mu waxee ak moom li ko Sëriñ Tuubaa yónni ki ko doon tekki lay waxam mooy interprète bi daal di ko koy jottali Ceerno nee na damaa seetlu bi ma commandant bi di tontu ni mu doon waxee ak man daa mel ne ku mer lool ma daal di yëg ne ki ma doon tekkil wax ji maanaam interprète bi daa soppi samay wax maam Ceerno nee na ma daal di dem ca ku ñuy wax Birane Jaw ne ko na ñëw tekkil ma li may wax ak commandant bi nee na Birane Jaw daal di ñëw dem ca commandant ba ne ko Ceerno mii di daa tuumaal ki ko doon tekkil ay waxam mu bëgg nag ma leeral la li mu bëgg a wax ak yow nee na bi mu ko waxee lool commandant bi dana tekk di leen déglu maam Ceerno nee na ma daal di wax sama aaju ba mu jeex Birane Jaw tekkil ma ko lépp ba mu leer ci moom nee na fi saase rek ma daal di seetlu ne commandant bi tàmbali naa bég kanam gi daal di tàmbali bell nee na ci noonu ci la ko commandant bi wax ne ko nii nga def di baax na lool ndax ku njëkk ki la doon tekkil waxewuma ko woon nii daal di ne ko ginnaaw nii la demee nag kon du jar sax armée bi di àgg Mbàkke Bari ne ko li ñuy def léegi mooy nañ la xaar may la dele fii ak suba daal di ne ko àndal ak diw sàngam mii te kooku mu ko wax na ànd ak moom mooy que njëkkoon di tekkil maam Ceerno ca ba muy wax ak gouverneur te mu bokk ci ràmbaaj yi gën a mag mu ne ko nag àndal ak moom ngeen dem ca sëriñ ba maam Ceerno nee na bi waajooju demee ba xam ne nag xam naa lëntal yi mu doon def ak jaxase yi mu doon def ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi mu xam ne it yëg naa li mu waxoon tubaab bi ne leen sëriñ bi du leen wuyu si mukk ci sagoom lu dul ne dangeen ko fekk fa mu nekk forcé ko indi ko mu ne ngir bëgg a dëggal waxam jooju nag loolu taxawoon na moom waa ji ma di ma fexeel ndax damaa bëggoon a yeexal ba mu wuute àpp bi nga xam ne moom la tubaab bi waxoon maanaam mu tardé délai bi nga xam ne moom la ko tubaab bi joxoon te sëñ Basiiru nee na loolu bu ko amee rek day indiwaat meneen lënt moo xam ne day dëggal lënt yu njëkkee mu ne maam Ceerno nee na bi ma àndeek waa jooju waa ji dafa tàmbalee daal di lali pexe mel ne ku tayal ci dem bi daal ak di yeexamtalu ba mujj sax ne ma waxtu wii de mënuma koo dem ndax naaj wi dafa tàng kon nañ xaar ba kër gi sedd maam Ceerno nee na ma muñ rek toog xaar ko ba kër gi sedd waaye nee na bi kër gi seddee mu daal di wutaat weneen lay daal di ne ma tee ñoo xaar ba reer ba noppi te Ceerno nee na booba kat xaajaguñoo taal reer mu ne waaye bi lay yooyu yëpp jeexee nag ba ñuy dem ba tegu ci yoon wa dañoo dem ba yàgg waa ji ne ko fi mu ne de damaa xaw a gëmmeentu te sonn naa léegi nag nit ñu def mooy su dee dangaa yàkkamti naa la boole kii fekk booba waa ji am na keneen ku ma àndaloon ne ko kon nag àndal ak moom ngeen dem wan la yoon wi maam Ceerno nee na te fekk booba yoon wi ma waa ji jaarale ba ñuy jugee ci gouverneur bokkul ak yoon wa ma xamoon ba noppi it mu déey ki ma booleel ne ko fexeel ba réeral ko ci guddi gi ci biir àll bi ndax bu jaaroon ci weneen yoon ba réeral ko balaa maam Ceerno di gindeeku rek àpp bi tubaab bi joxoon sëriñ bi dina weesu te sëriñ bi di wuy ji te su boobaa kon armée bi dina dem Mbàkke Bari waaye sëñ Basiiru nee na Ceerno nag li muy nooy lépp ak ni mu tekkaaralee ku ñaw la lool te yeewu woon lool ba kenn mënu koo nax moo tax maam Ceerno dane ko bi ma xamee li waa ji nar rek dama ko faa bàyyi daal di tegtalaw biddiw yi mu ne ndax ñoom kat
dañ daan tegtaloo ci bidéew yi buñ réeree ni ko alxuraan waxee wa bin najmi hum yahtadun. nee na moo tax maam Thierno nee na dama daal di dàkk bidéew ba jëm ci xibla ga féeteeg fa sëriñ bi nekk topp ko rek ba ni ma àggee Mbàkke Baari ci waxtu fajar. maam Thierno nee na bi may agsi Mbàkke Baari maa ngi fekk sëriñ bi ci barab bi muy jullee bagaas yaa ngi ko wër murit yi ko war a yenul bagaas yi taxaw dajaloo ci wetam. nee na bi ma agsee rek ci la ma sëriñ Tuuba laaj ne ma Thierno lu xew. ma tàmbale koo nettali la ma jëlee ca borom Ndar mu daal di may dog ne ma mbir mi de lënt na lool te tilim na lool ba nga xam ne soxla na përngalub saabu bu rëy ak ndox mu bari lool ak fóotkat bu am kàttan ne ko indil ma fas wi. daal ne ko dénk naa leen yàlla mi nga xam ne ku ko dénk doo ci am lu la naqari mukk. daal di ne ko Thierno na nga farlu bu baax ci jàng ak jàngale ak bay njaboot gaangoog ak waa kër gi. ne ko mën ngaa des fii ak ñoom li feek mi ngi jàppane ci yow. bu dëkk bi mettee ci yow ba mënatoo fee nekk it su boobaa mën ngaa dellu Bawal. bi mu tàggatoo ak maam Thierno ba noppi ci la daal di war aw fasam fas yéene wuy ji ànd ak nangu dogalu bi yàlla lool ak gëm ko bàyyee ko léppam daal di jafandu rek bu dëgër ci alxuraan ak sunna. àdduna daal di koy dëddu rekki ci moom mboolem ay rafetam ginnaaw bi mu ko jublu gu mag lool. mu ne waaye nag ba ko àdduna dëddoo ci la ko mbir mu gën a mag jublu muy xam-xam yu bàyyi ko ci yàlla ak maqaama yi gën a kawe. nee na bis boobu daal bis la boo xam ne baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab. muy bunt boo xam ne boo xoolee ci kaw gi rek day mel ni am mbugal la fekk na biir gi lépp nag yërmande yàlla kese la. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bisu keroog murid yi am na ñaqar wu rëy seeni xar kanam ñëgg lool ay niti boppam am lu leen metti lool ngir tàqalikoo gii ñu nar a tàqalikook Sëriñ Tuuba. waaye nee na ni murid yi amee lu leen naqari ci dem gii noonu la malaaka yi ahlu badri yi amee woon bànneex ngir taqoo gi ñu nar a taqoo ak Sëriñ Tuuba. moo tax ba mu tàggatoo ak taalibeem ya rek ca la ko gaayi Badar ya dar. moo tax Sëriñ Tuuba di wax naan asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaaka asiru masiri maa al axyaari lillahi binnabi wa maa lii li xayrillaahi awdu masiru. sëriñ bi nee na maa ngi dox ànd ak gaayi Badar yu baax ya te samay noon ñoom jàppoon nañ ne ab prisonnier laa ci ñoom te sama dem gii de maa ngi koy def ci ànd ak tànneef yooyu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm ci yàlla te mosuma dox mukk nag jëm ci leneen wala ci keneen ku dul moom sunu borom subhanahu wa taala. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ñaari bayit yooyu nag mi ngi jugee ci xasida gu yéeme te neex lool gu Sëriñ Tuuba taalif keroog ba mu àggee Ndar ca barabu gouverneur muy ba mu fay soog a àgg ñuy xool mbiram ba xam nu ñuy def ak moom ak nuñ koy àttee. nee na tukki bii tukki la boo xam ne bokk na ci li gën a kéemaane te bette lool ci lu kenn foogewul lu dul ne rek day dogalub yàlla boo xam ne da caa nar a yëkkatee kalimatullahi al-ulya jaare ko ca ràngal sunub sëriñ radiyallahu anhu maqaamay muqarrabiina yi gën a jege yàlla ginnaaw yonent yi ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na fekke naa bis Sëriñ Tuuba di nettali tukkeem bii bay fàttali ko ay tiis ak naqar yu metti yu mu ci jànkonteel ak lenn ci nattu yi ko fa yàlla teg ak coono yu metti yu mu fa daj ba am kenn ci jotaay bi koo xam ne nettali gi daa mujj metti ci moom lool ba mujj ñu dégg ko muy yëmmu di wonk naan ci yàlla bii nattoo ko metti. waaye nee na bi murid boobu waxee wax ji Sëriñ Tuuba dafa muuñ ne ko nattu bi de metti na lool tar na lool waaye nag ñaanuma yàlla mukk mu bañoon a am ndax bu amul woon de dara du ko jar ndax daraja yu kawe yi nga xam ne sunu borom jox na ma ko ak cër bu màgg bii kenn mënu koo amee ci lenn lu dul natt bu mel nii. Muhammadun xayru jamii kawni bagaani billahi xayru kawni Muhammadun xayru jamii kawni